Sidi Bara Fall mandataire madame Aminata Touré li ma leen mën a wax mooy sentiment de dégoût laa génne fii parce que élection présidentielle du affaire wu caaxaan élection présidentielle pour ëllëgu suba ëllëgu réew mi la élection présidentielle bu ñu ko dee def dañu war a fexe ba instruments yu ñuy utiliser yëpp mu nekk ay instruments yoo xamante ni dafay nekk à la hauteur de l'événement maanaam li mbir mi tollool ñu utiliser instruments yoo xamante ni dafay tolloog moom. fii jëlee naa fi ñetti xibaar yoo xamante ni amuma ci benn bu ma comprendre bi ci njëkk nag mooy bu région de Saint-Louis région de Saint-Louis ñun ñu ngi ñu fa affiché 0. pourquoi parce que génne nañ fiche bi ngay gis nit ñi nga xamante ni parrainé nañ Aminata Touré à Saint-Louis ñu nekk des milliers mais ñu ni la non da ngeen a fàtte bind Saint-Louis à droite te bu ñu tapé ñoom